yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa xabibina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi noo ngi leen di nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. nu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen jataay bii di waajal weeru koor bind fukkeel bi nu ciy leeral lan mooy taawilul xarib muy nattale gu jege. niral bi ci njëkk muy misaal bu njëkk bi mooy koo xam ne dafa lekk baa mu naan te fàtte ko yaakaar ne warut a jàpp, maanaam bañ a lekk bañ a naan li des ci bëccëg gi ngir ne ak kooram yàqu na, kon kooku fay rekk moo koy war. bu ñaareel bi mooy ku jóge ci ab tukki njëkk fajar di jot mu jàpp ne dagan na mu dog bañ a woor, kon fay rekk moo koy war. bu ñetteel bi mooy koo xam ne dafa amee janaba ci guddi gi ba fajar jot mu jàpp ne su wooree du wér tax mu dog, kon kooku fay rekk lay def. taawilul xarib nag muy nattale gu jege kafaara du ca war, kon képp ku ko def fay rekk lay def waaye kafaara du ca war, lu dul ne ka ko def xam na bu baax la mu def ba noppi di tey teylu walla muy sikki sàkka ba noppi def ko, kon fay ak kafaara ñoo koy war. jaa ngeen jëf ba beneen yoon dem soob na yàlla. seen mbokk la Jili Abdou Khadir Jaxate.